minutes ba tey yéen a ngi sur Zik FM ak Sen TV en direct di suivre seen bloc d'information la matinale di fàttali suñu bloc d'information mën ngeen ko suivre si suñu plateforme digitale Sen TV Facebook l'officiel des médias l'officiel sur YouTube wala ngeen télécharger seen application Play Store ou App Store n'oubliez pas que mën ngeen suivre également suñu programme yëpp en replay si suñu plateforme digitale au passage mais remercier tous les vendredis ki ñuy indil ndekki mu di la baguette d'or Oumar Touré fële ca Guédiawaye Las Palmas ñu ngi lay remercier bu baax a baax ci teraanga gi ñuy defal tous les vendredis macha allah Mohamed. ñu koy jaajëfal ça va. waa baguette d'or waaw. andi yu am solo. yu am solo sax la ñuy indi saa su nekk. yu am solo la ñuy indi saa su nekk macha allah. ayca kon Yacine jërëjëf ñu nuyu El Hadj Mamadou Mansour Diop ñu ngi lay nuyu. lay fay bu baax. Mohamed ñu dikk ci Mansour nuyu naa la. fay naa la bu baax Yacine li fi gën a fës Yacine ci yéenekaay xëy tàmbali wala bay ci sa weewu tànk tribune yéenekaay kër gi dikkaat ci lu jëm ci wàllug Covid 19 ak ñàkku gi nga xam ne. daanaka kaay yi gis nañu ne fan yi ñu ngi gën a yokk waaye sénégalais yi dafa mel ni lu wàllu ñàkku gi bàyyiwuñu ci xel war a farataaluñu ko ñu ngi wax sax déjà ay doses yu périmé yu mën a xayma ci 7 milliards sunu koppar loolee nag lu rëy la en tout cas booy xayma wala booy méngaleeg Sénégal ak yeneen réew yi daanaka ñun moom Covid 19 bi ak variant Omicron bi daanaka seetlu gi benn la muy cas yi mi ngi gën a yokk yéen kaay bi di tribune itam dikkaat na ci passation de service bi nga xam ne dox na ci diggante Serigne Bassirou Gueye mi fi nekkoon procureur de la République ak Amidou Diouf kàddoom ya nag moom la daanaka yéen kaay yëpp yëkkati wala sax fësal moom Serigne Bassirou Gueye na Amidou Diouf mii ko wutu dina andi ak joyanti ci yenn ci ay erreurs yi mu def ak wala sax combler ay déficitam loole nag ni ko Fabrice waxee sànq. ndax xam day wane ne liggéey na liggéey bu baax wala am na ay erreurs yu nga xam ne mënta ñàkk ci yore li na mag boobu lekk li nu ko dénkoon sëñ Bassirou Gueye muy wàllug procureur de la République ñu ñëw ci Vox Populi ak yéen kaayam bu xëtam bu njëkk Yacine dikk ci contrefaçon à grande échelle lu toll ci ñaari milliards ci sunu koppar ci ay faux billets euro wala faux euro la ñu daal di gis ak i billets noirs la ñu saisir faux billet waaw non près de 2 milliards de francs CFA en faux euros kon faux billet la. waaye nag li ci gën a doy waar yéen kaay bi ngi lay nettali naka la ñu def ba teg ca loxo sunu jàmbaar yi muy takk der yi ay jàmbaar lañu mu ñuy nettali agent police bi ak yu Médina yi naka la ñu ciy jotee ñu ngi wax ne transport liberté 6 ak accident bi véhicule bi wala bu woto bi yaboon boobu la koppar amee ak commissaire bi ci am gaañu ak agent de police bi naam waaye li cëpp solo mooy teg nañu loxo lu jëm ci faux euro yooyee nga xam ne ñu ngi ko xayma ci 2 milliards kon réew mi mënu fa mi ngi woy mi ngi am faux billet ba léegi. waaw kon baax na nañ dem rek. Vox Populi dikkaat na xaal ci yéen kaay bu njëkk sëñ Bassirou Gueye mi nga xam ne mi ngi doon théoriser lu jëm ci wàllu ko indépendance de la justice waaye li ci ëpp solo mooy passation boobu kàddu yi mu fa am wala mu fa yëkkati bokk na ci ki koy wutu yenn ci ay jointi yu mën na ma andi ci li nga xam ne moom matalu ko mu doon lu am solo UNESCO nag Sénégal daal dinay jiite président su groupe Afrique ba ci kanamuk ki nga xam ne moo di wala ci à travers Souleymane Jules Diop mi nga xam ne itam ràññee nañu ko lool Walf Quotidien dikkaat na itam ci xëtam mu njëkk Yacine ci li nga xam ne mooy criminalisation de l'homosexualité Macky Sall ñu ne entre le marteau et l'enclume jamono ji nag loolu li tubaab naan pataas bu tàng la pataas bu tàng la rek wàllu ngóor jigéen gi am na ñu ne waaw am na ñu ne déet am na ñu ne waaw parce que réew mi moom xamuñu mbirum góor jigéen ak li ni mel foog ñu criminaliser ko am ñu ne déet buñ ko criminaliser jeexital li dina doy waar lool surtout lu jëm ci wàllu koom ci biir. waaye ban koom. fii daal. gars yi dañoo am doole de xaalis. waaye góor jigéen day delloo koom-koom réew gannaaw du ko avancé loo. déedéet kay. ak góor jigéen bu ñu. góor jigéen day biimeloo am réew tax na yàlla tukkal àdduna. en tout cas xam nga ñoom lu ñuy wax. amuñu doole dañuy xalaat rek. xam nga lu ñuy wax loolu am doole mooy criminaliser homosexualité. sur le plan économique. day xaw a sonal Sénégal parce que nee nañ. l'aide publique au développement c'est 2000 milliards. waaw léegi ñoom nee nañ bailleurs yooyu dañoo ne képp koo xam te ne ni ay dëkk yoo xam ne lu jëm ci wàllum góor jigéen. dëgg la dañ ko criminaliser dootuñu la joxe. dafa leer loolu mooy looloo tax ñu naan le président est entre le marteau et l'enclume. mais lu ci mënti am man mënuma comprendre un pays comme le Sénégal. yow nga am 29 blocs. je te dis de pétrole ak gaz. nga naan yaa ngi xalaat ay 2 milliards yoo xam ne dañ la ko may ay ndimbal. li ci ëpp solo mooy sàmm jikko yi ñoom ñu ngi tàmbali def liggéey bu am solo xaaj ñu ngi teg suuf ci table bi député yi nga xam ne
ñoom joxe nañu seen accord pour voter criminaliser boobu rek loi ñi ci des nag moom kenn tudd leen xëy na ku ci nekk am nga sa yaayoo sa cëggal guy bu la neexee wote bu la neexee doo wote mi ngi noonu mbirum criminalisation lu jëm ci wàllu ko nguur jigéen fii ci mim réew di Sénégal ñu wax ci espace vert xaaj yow moom alam gi lu la yitteel la gis nañu ne jardin yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci Ndakaaru tund yi ko mi ngi taaral Dakar waaye dina permettre nit ñi ñu am fu ñuy toog di féexlu surtout ci suufu autopont yi moom. waaw tubarkalla am na ci solo. mi ngi noonu kon nañ ko wéyal liggéey. mais nag ñi ngi ñaan jaaykat yi bu ñu ko soppi vraiment ay marché ay mini marché. waaw quand même loolu benn ba pare borom xar yeeg nag yi taxawaalu tamit la divagation de ces animaux là. man ko si xaaj wax ma lool non bu fa kenn jaay. ak ñi tuur ndox si mbedd beeg ñoom seen ñoom ñëpp nañu bàyyi loolu rafetul daal. mi ngi noonu lu jëm ci wàllu gestion recette hydrocarbures yi Yacine Sud Quotidien dikkaat na ci xëtam bu njëkk mi ngi dikkaat ci njiitu réew moom président de la République bi nga xam ne court-circuité nañu ko à travers yeneen ci ay xalaat tukkee ci ay organisation Alioune Tine Africa Jom Center wax na ne privé national bi moom war nañ leen ci dugal bu baax a baax Maysa Babou bu UCAD moom wax na ne management bi ñu gis ci wàllu répartition yi Mamadou Fafana nekkul management participatif maanaam daanaka boole ñu ci approche bi moo approche bi dañ ci waroon booleel ñëpp muy forme bi Souleymane Keita bu UCAD également wax na ne du am changement majeur jëm ci année yi ñu jëm ci juróomi at yi par rapport ak li nga xam ne moom moo soxal hydrocarbures yooyu nga xam ne coow li bari na ci lool alors ñu ñëw ci service bi nga xam ne soxal na service Air Sénégal clash entre Air Sénégal entre retard et service médiocre Air Sénégal nag moom xaaj mi ngi noonu retard yi ñu ca nemmeeku bëri na lool te service yi itam wax nañu ne baaxul dafa xaw ak yéen ñi tàmm jël avion Mamadou Fofana Hadj Mansour Yacine Birame yéen a fi tàmm di jël avion Air Sénégal xaw ma ndax jëlagum ngeen comme déet waaye nee nañ daal retard yi bëri na lool ci service bi. sama benn confrère Babacar Fall nee na moom saa bu demee ba jaaxle lay dugg compagnie africaine yi quoi parce que mooy Kalando Ropalani. mooy Kalando. Kalando Ropalani. compagnie africaine yëpp nag la wax. Air Sénégal moo jël Kalando. non dañu moom compagnie africaine yi la wax. parce que dafa am taxi ñooy Kalando Ropalani am particulier am Kalando. am Kalando xam nga ci mbirum Air Sénégal. dama gis ne yàkkamti da ci xawoon a am. parce que munoo ne da nga jóg rek. bëgg a yegg foo xam ne yeneen compagnie yu mag yi yegg nañ fa. munoo concurrencer ay Delta. ñooñu di ay ñoo xam ne ci àdduna yëpp nañuy dem. yàgg ci mbirum aviation. munoo concurrencer ay Air France. li gënoon mooy li nga xam ne moom nga am da nga koy dëgëral ba pare les acquis nga dëgëral ko ba pare après ngay parfaire nànk-nànk mais munoo ñëw tëb ne woy ubbi nga desserte New York tëb ubbi nga desserte France ak ainsi de suite. mu doon lu doy waar alors ci xëtam bu njëkk moom les échos Yacine dikkaat na ci jeexital bi nga xam ne Covid 19 def na ko ci programme vaccinal bi jëm ci wàllu cancer col de l'utérus wax nañu ne lu toll ci ñaar fukk ak juróom-ñetti ci ay junni taftal juróom-ñaari téeméer ak ñaar fukk ak ñeent ci ay dose vaccination yu ñu mën a xayma ci valeur ak ñett ci ay milliards dañoo périmé loolee nag mu doon lu doy waar vaccin bu nekk mi ngi jar 120 000 francs loolee doy waar lu doy waar la entre janvier ak février 2020 ñu ngi woon ci 100% jëm ci wàllu couverture vaccinale waaye Covid moo fa jaar dikkaat na ci écho les échos moom ci xëtam mu njëkk ci Serigne Bassirou Gueye xam naa ni yéen kaay yu ci bëri moom daan nañuy andi lu jëm ci kàddoom yi nga xam ne jëm na ci passation yooyu mu ne Amadou Diouf dina corriger erreur yi mu def waaye combler ay déficitam loolee itam procureur de la République noonee la xam ne ñu ñëw ci làmb ji laata xibaar yi di buur ndax yu ci am solo la jëm ci. wala ñu jël ba pare enquête Yacine. enquête yéene kaay SAPCO mi nga xam ne SAPCO nag xam naa xaaj miin na ko lool méthode de gestion bi nga xam ne dafa jiggi dayoo doy waar wax nañu ne SAPCO newul côté Mboura. Saly waaw. nee nañ entreprise bi daal boo wetu société bi faillite la jëm. mi ngi nii SAPCO le risque de faillite ndax méthode wala ŋàbbin wi nga xam ne amal nañu ko boobu lekk kër dafa doy waar lool wax nañu ne. SAPCO bu daanu gestion ba baaxul. waaw ndax amul lenn lu mën a daanu wax nañu lu toll ci juróomi milliards xaaj boobu mayul daan ko ay pertes cumulées pertes yu nga xam te ne nii daanaka ñu ngi ko ciy xaar mi ngi noonu daal ñun daal suñu société yi. teewul maanaa de. bu amul scandale financier ñi ngay jëm faillite kon Mamadou Fofana. fan lañ jëm. SAPCO mënut a fayit. SAPCO bu fayitee dañoo jël code bi la fa nekk dañ ko jox ko waaw wax dëgg yàlla. ñu ñëw ci làmb ji Yacine laata ma lay joxaat lenge gi làmb ji
ayca sunu làmb dikkaat na ci face to face Modou Lo Ama Baldé yaakaar naa suba lañ koy xaar grand show ci arène nationale waaye dispositif bu am solo lañu ci jël également ngir rek. kon face à face bi donc moo mérité. waaw combat benn toll nag Yacine léegi moom. Yacine. violence bi dañ ko nemmeeku combat benn toll ndax ñaari mbëri seen tolluwaay. dafa jéggi dayoo lool donc mi ngi nii tribune également sport dikkaat na ci Ama Modou Lo ci ring bi ñu ngi leen ciy xaar waaye itam ak dispositif sécuritaire bu am solo ñu ngi wax tantôt moom dafa wax na 7000. oui policiers mais 800 policiers moom je ne crois pas. voilà ak dayoo gi nii dina ci mën dara. c'est ça 7000 policiers yu nga xam. 7000 waaw loolu da lañ wax. man de dañoo jóg am na ñu ne 800. est-ce que dañoo am na ñu ne 7000 juróom-ñaari junni xam nga am na déjà détachement bu nekk au sein de l'arène nationale. journal yi daal am nañu ak wute ci chiffre yi. mais gëm ay 800 policiers du doy. waaye li wër nga woon mooy mbër bu nekk ab motard dina la escorter kon xam naa ni. benn motard waaw bu dee face to face moo demee noonu làmb ja moom tabaarkalla Yacine kenn xamul nu mu mën a. 7000 policiers moom c'est énorme. dafa bëri de. oui ça non 7000 moom. je pense qu'ils se sont trompés si ils se sont trompés de chiffre kon xam naa dinañ ko entre 700 et 800 policiers la. ayca Yacine kon ñu jeexalee fii lu jëm ci li gënoon a fës ci li yéene kaay xëyee yaatal gi ci kanam lay doon après journal 8h bi ak Mantoulaye ci Boudaye. ok jërëjëf Mouhamed Diop mën ngaa ñëw dellu si faram fàccee sa xibaar ànd seeg Hadj Mansour si titre yi Mamadou Fofana da ngay toogam. récréation. ok joyeux Noël. Birahim Diadji nga daal di desal rek Mouhamed ñu jàll ci xibaar yi. Sénégal amul 7000 policiers moos jaaxal na ma de ñu ne sax. Amadou Diouf moo ko wuutu ci li nga xam ni mooy parquet bi nee na am nay manquement waaye am na yaakaar ci waa ji eggale ko incha allah des na ko faram fàcce ci xibaar yi na ma ko titré moo metti xanaa Yacine moo tax yaa ngi reetaan maa xam ni Yacine gudul jeex amul di élection territoriale ay semaine yu néew moo ci des ci diwaanu Rufisque nag askan wa ni dañoo bëgg kay falu na mu leen di jiitee mu wax leen ko ci njàlbeen ngir ñu mën a xam ñoom tànk bu ñuy fecc ëllëg Noël yi ñaar fukki fan ak ñeent ak ñaar fukki fan ak juróom ci weer bi lay doon njiital jàngu bi yëkkati kàddu ngir ñu yokk yërmande ci tout tànk yi muy xale yi sport nañ ci ànd ak Baye Mante Mbuub yéen kay Mantoulaye ci bu ndoy faram fàcce gi ak Mohamed Babacar Diop. Voici Trafic News. ñu bës ak dëng rek. Aba Diatta est-ce que Aba